salaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di amaan mbégte ci delsi ci seen jataay bi di yoon wi nu ci laybirante rek di jàngat yoonu yàlla wi nga xam ne moom la yàlla gën a gërëm. xam ngeen ne mbir yi dafa bari te jaxasoo lool te àdduna lëndëm te yi nuru dara bari lool. léegi nag yoon wa moom kenn ku ne ci nun sa yitte mooy war a xam lan mooy yoon wa nga xam ne boo ca jaaree insha allahu taala da nga àgg ca àgguwaay ba te wa anna ila rabbikal al muntaha yàlla maanaam mooy jëmuwaay ba. tariquhum qasdu wajhillaahi loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. yoon woowu nag ba ñu tàmbali ba léegi noo ngi ci lu koy gën a leeral rek ci sunu xel. noo ngi tolloon ci di wax njariñ yi nga xam ne moo nekk ci lislaam. xam ngeen ne jenn la, du soppi ko mukk, jenn diine la. yónente bi moo ko indi woon di yónente bi nga xam ne moo gën ci yónente yi, loolu amul sikk. waaye bi mu fi jógee nag yu bari daa xew ci lislaam. ñu gis kuréel yu baree bari juddu, waaye seetlu nañ ne nit yi tasawuf yi, nit yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci tariqa yi ak ñu nekk ci àll tariq rek ak tariqa ñaar yu leerloon naa ko jataay ba weesu. maanaam nit ki nga xam nekkul ci tariqa waaye mi ngi ci tariq mooy mi ngi nangul nit yàlla yi di def mboolem li ñuy def rek, kooku day dugg ci ñoom. kon nit yàlla yooyu lañ gis ba fi yonente bi jógee ba léegi ñoom mosu ñoo dañ di ngoy ca njubug yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. bi mu demee ba adduna dugg si, ñu bari di ko xëccoo nguurug àdduna itam fab bi ñu bare ñu di ko xëccoo, ñoom mosuñoo dañ di nekk ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. seenu yoon nag ak ànd ak ñoom dafa bari ay njariñ yu ci ne, ndax ci ngay mën a xamee rek njub googee fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. ndax ñoom seenu yoon wut yàlla kese la te dara raxu ko. idil muridu laa yuridu abadan ghayra ridar rahman. ñu tolloon nag wax nañ yu bare bari ci ay mbiriñ, ay njariñ ak i ngëneel ak i xéewal yoo xam ne lenn lu ci ne ci yooyu nu waxoon jar na ànd ak nit yàlla yooyu, ndax seen yoon moo gën a leer ci yoon yi, ni ko imaamul Ghazali waxe te ñu indi woon ko ci jataay ba weesu. nu àggoon nag ci wax ne bokk na ci li ñu ràññikoo mooy ñoom nit yàlla yi gis nañ ñi ci baax, ñi ci àgg ci dayo yenn yi ci mbaax dañuy gis rasulullahi ci lut ay nelaw. gis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci lut ay nelaw nag karaama la ci karaamaati awliyaaw yi. ñi leen di sikkal ak di leen xajamal, bëgg xajamal seen yoon ñooy wax naan dañuy indi lu yees ak nangam, waaye mësuñoo gis kenn ci ñoom ñi ku ci indi lu bokkut ak sariya ji fi nekkoon déedéet. ñenn ci ñoom gis nañ ko, laaj ko xadis sàngam, yaa ko wax wala waxoo ko, mu ne leen maa ko wax wala waxuma ko, waaye indi lu bees wala sariya bu bees mosu ci am. limal naa leen itam mboolem ñi nga xam ne gis nañ ko, te daanaka ñooñu boo leen génnee ci lislaam maanaam dootu amati daanaka. waaw ñooy ñi gën a kawe ci nit yàlla yi ci lislaam. ma doon jeexal nag ci wax ne loolu itam ci sariya mosu koo dàq mukk, itam dafa am ci islaay lu wër te leer ci sariya. la ca gën a kawe nag ci islaay loolu mooy xadis bi yonte bi wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza wala yatamathalu sheytaanu bi. loolu xadis boobu Buxaari ak Muslim daje nañ ci, te ñoom ñaar buñ daje dañuy wax ne mooy bi gën a wér ci xadis yi. ñeneen nettali nañ ko itam Abu Daawud ak Ahmad ak ñeneen. waaye itam xadis bi am nay riwaayaat yu bare bari. man raani fil manaam faqad ra al xaq am na ci, ku ma gis dëgg nga gis. waaye liñ ci amal solo mooy ku ko gis da nga ko gis ci lut ay nelaw. waxoon nañ ni itam ñu bari ci amatu naasi bi ak sunu classe ki nga xam ne seen ngëm ak seen daraja amul solo,
ñooñu bu ñuy faatu bu fekkee mas nañ ko gis ci gént bu ñuy faatu lañ koy gis mu bégal leen moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye nit yàlla yi dëgg-dëgg nga seen ngëm dëgg dëgër te foor te seenu ragal yàlla demee noonu seenu mbaax ak seenu sell te àgg ca ñooñu danañ ko gis lu yàgg njëkk ñuy faatu. am na ñoo xam ne bala ñoo faatu weer rek lañ koy gis, am na ñoo xam ne at, am na ñoo xam ne nag ñuy àgg ci seenu dund lépp li ëpp ci seenu dund bokk duñ tàqaliko di janloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ma ko waxee si Ahmad Bamba nga xam ne ba mu nekkee ca Daksasin ca Mauritanie la dala wax ne daama rasulullahi nusba ayni moom la dal di waxtu ne muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te Mauritanie xam nga at moom mooy at mu mujj ma yaakaar naa ñëwaat na nekk fii Ceyeen Jolof juróomi at ginnaaw mu nekkaat fële ci njaareem fukki at ak juróom njëkk loolu nag daana gis yonente bi waaye gis yoo xam ni du sax waaye waxtu ne muy janloog moom loolu moom ma ngi ko waxee fële ci Mauritanie ci atum Daksasin ne ci la dal waxtu ne muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag loolu nu mën a amee loolu moom yàllaa ko xam ak jaam ñam koy tawfeexal waaye gis nañ ne lislaam mosu ko dàqoom buñ ñëwee ci xadis bi imaamul Buxaari nettali suñ boroom wax ne te muy xadis qudsi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne suñ boroom nee na man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. fi mu tàmbali xadis bi mooy def suñ boroom dafa wax ne képp koo xam ne noonu nga sama nitug bopp mooy sama waliyu dinaa la déclarer guerre. maanaam lu rëy ngi noonu moo tax noonu nitu yàlla dara gënu koo rëy bul di ngeen mukk nitu yàlla bul ko noonu mukk boo gisee loo xamul ci moom nang ca maandu te wax ne kalaamuhum ida dahaaka ya balid fa qul kama qaala dhaki abdul wadud Cheikh Bamba wax kalaamu lawliyaay lastu afhamu li annani ana wa hum boo gisee loo xamul na nga ca maandu te xam ne yow nit sempal nga ñeen ak ay awliyaaw la ñoo xam ne xam nañ àgg nañ danañ dund danañ yëg yoo xam ne yow kawe na la te yàlla moom waxu maanaam am ak jafe-jafe yàlla rek musiba la waxuma laa nag mu déclaré la guerre loolu moom beneen mbir la te ci lislaam ñaar lañ gis ku yàlla déclaré guerre mooy ñiy jëfandikoo riba fazanu bi harbi min allah la yàlla wax ci alquran ak ñii nag muy ñi nga xam ne ñoo noonu nit yàlla yi wàllu yu yàlla xam na ñoo xam ne wàllu yàlla yëpp lañ noonu yàlla musal ci lool kenn wàllu yàlla rek woo noonu yàlla da lay déclaré guerre man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb xadis bi foofu la tàmbalee suñu borom teg ci ne képp jaam bu ne itam li ma farataal ci moom moo ma gënal ci lim may jaamoo li may jegeñ loo amul lu ma ci gënal li ma farataal ci moom mooy bala ngaa def yeneen nag da nga jëkke faratay julli juróom woor weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ak yooyu waaye suñu borom teg ci ne wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu mooy sama jaam bi bu dee jegeñ lu wut si ma mooy di def ay naafila yi mooy maye cofeel googu mooy maye mahabbatullahi mooy tudd yàlla yi ñuy def yu bari yeeg ak xeeta nawafil yi ndax jaamu yàlla gu ne am na naafila wax laa ilaha illallah bu njëkk bi yoon bu njëkk bi ak muhammad rasulullah kooku farata la waaye beneen boo ci waxaat naafila la julli itam am na ay farata waaye am nay nawafil asaka itam am na farata te mooy asaka ji waaye sarax mooy naafilaam aj màkk itam am na farata mooy aj gi waaye umra mooy naafilaam koor itam am na koor yi ngàtt nga maanaam jaamu yàlla yëpp am ay naafila naafila yooyu nag suñu borom di wax ne boo cay góorgóorlu day bu yàggee dama lay sopp fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aadani la u'iidannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana faa'iluhu taraddudi an nafsi almu'mini yakrahu almawta wa ana akrahu masaa'atahu suñu borom wax ne boo dee góorgóorlu ci naafila yi bu yàggee dama lay soppal saa bopp bu ma la bëggee nag maay doon sa nopp bi ngay déggee maay doon sa
gis bi ngay gisee, maay doon sa loxo bi ngay ngëbe, maay doon sa tànk bi ngay doxee. te lum ma laaj kooku lum ma laaj ma jox ko ko, lum ma muslul itam ma musal ko ca. li ma gën a metti itam mooy nga xam ne moom li muy tuddee déng-déng yàlla nag loolu ngir mu gën a jege suñ xel rek moo tax mu wax waxi nii, mooy loo xam dinaa ca déng-déng mooy sama jaam bi nga xam ne dafa mel noonu àgg foofu di ab jullit bu gëm yàlla bu bëggul a faatu te faw ma jël ruuxam. loolu mooy li gën a li nga xam ne moom waaw. kon daal li ma bëgg wax mooy foofu ginnaaw am na jaam ñoo xam ne yàllaay doon seenub gis ba ñuy gisee, loolu anam nga muy doone moom loolu noonu lottu nañ ci xam ko, waaye yàlla wax na ko muy xadis bi imaamul Buxaari nettali ak ñeneen xadis bu wér. kon yàlla bu doonee sab gis lu ne mën nga ko gis sëñ bi, nga gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu du dara, mooy gën a néew sax, moo gën a néew. imaamul Xasaali ci nas bi mu waxoon nee na ne ñoom nee na mu du say fay seen mbir fi ñuy tàmbalee mooy ci lu dul ay nelaw dañuy janloog arwaaxi ambiyaaw yi ak malayka yi di waxanteeg ñoom, te loolu mooy seenub tàmbaliwaay. te nee na dañ dem ba àgg ci foo xam ne moom maanaam kàddu yi ñu am maanaam làmmiñ mënta traduire ñoom mbir moom ak la ñuy gis. kon yàlla lii am na ci laa bëgg wax rek mooy gis yonte bi ci ay nelaw. loolu am na yu bare bari yu ko tetale. yonte bi wax na ne xadis bi imaam Buxaari nettali ci taarixam bi ak Tirmisi nettali na ko ak ñeneen itam, mooy li mu wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillah. dégg nga mooy moytu leen ñawuk ak yewu teg al mu'min waa ji gëm yàlla dëgg-dëgg ci nit yàlla yooyu dañuy am zaka bu leen di yàlla defal, mooy yewwute ak ñawute ak xarañte goo xam ni buñ la gisee rek nga yendoog ñoom wala nga toog ñoom benn bërëb ci say defin ak say jëfin rek dañ ciy xame lu bare bare ci yow. dañ ci xame yow ku baax nga wala ku baaxul, wala ku amee ay jikko yu bon, wala boog li ngay def ni bokk nag li nga gëm ak li nga nëbb ci suuf yooyu yëpp mën nañ ko ci xame, te seen firaasa rek lañ ko xamee mooy seen zaka bu leen yàlla defal. moo tax bari na boo ñëwee ñoom lu ñu lay wax mu nuru xar baax te fekk loolu zaka googu boobu firaasa boobu lay dem. léegi nag li ma ci amal soo sax mooy fa innahu yanzuru bi nuurillah, mooy ci leerug yàlla lay xool. leerug yàlla nag ku cee xool mën ngaa gis lu ne. xam nga bu la demee boo indee ab làmp ni boo xoolee da nga gis yu sew saan, bu jant bi fenkee da nga gis yu gën a bari, waaye leerug yàlla nag bokkut yooyu yëpp nag nuurullah kooku ku ci xool lu ne mën na koo gis. moo tax nit yàlla yi ñoom gis gi ñu gis yonte bi ci dul ay nelaw loolu amul sikk. ku xamul rek ak lum nuru nag borom xam-xamu lislaam, xam nga lislaam xam-xam nekkul ci ay nusoos ak di wax ni ay foq yooyu loolu du xam-xam dëgg-dëgg. dégg nga ni ko Sëñ Tuubaa waxee maanaam al ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. maanaam xam-xam du nett li ay xissa ay kii diw sang wax na la indi téere yi nusoos yi texte bu ne nga indi ko dee. xam-xam dëgg-dëgg mooy lan maanaam leeruk suñu borom la koo xam ne yàlla koy tawfeexal gaa yi ñu di ci xame ci mbaaxu suñu borom yu bare ci lislaam itam mu ñu seetloo mboolem fuqahaa yi itam mën nañ ne ñu ci maanaam ñi ëpp solo ci fuqahaa yi daganal nañ ne loolu lu mën a nekk la, daquñu ko. tàmbalee ko ci al muhaddis bu mag boobu yi nga xam ne moom kenn sutu ko ci xam-xamu xaddis te muy Abdullah ibnu Abi Jamrata moo nga xam ne moo shara Buxaari yaakaar naa, ak ibnu Hajar al Haythami ku ne xam ne ko muy faqih. waaw ñëpp wax nañ ne loolu dara lu mën a nekk la te karaama la ci karaama awliyaa yi. ku mel ne ibnu Tiin al imaam al allaama al muhaddis al mufassir al faqih Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Tiin ku ne xam ko muhaddis di mufassir di faqih, moom it bokk na ci ñi wax ne lu mën a nekk la gis ko, maanaam ñi ko daganal nga xam ne maanaam da wax ne mën na nekk daal amul sikk. ku mel ne ibnul Haaj al Maliki saaxibul madaxal borom madaxal nga xam ne moom ku ñi gën a sévère ci wàllu bidaa ci la bokk, borom madaxal boobu te gis nga wax na loolu luy nekk la lu mën a am la lu ci karamaat awliyaa yi lay bokk. ku mel ne itam al muhaddis al muarrix al muqri al qastalaani
Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Bakar Qastalaani gis nañ ne moom it bokk na ñi ko daganal ak imaamul Ghazali ak Jalaaluddin Suyuuti ak ñeneen kon gis yonent bi ci ay nelaw lu sax la lu amul benn sikk sàkk la ñu yees ñu mujj ñi rek boo gisee ñi koy dàq mooy ñu yees ñi nga xam ne amuñu tarixa te daanaka amuñu sëriñ itam te seen delluwaay itam seeni sëriñ ya ñuy dellu itam daanaka ñoom sorewuñ ci xëy na cell tegay mayee gis yonente bi moom agguñu ca yàlla nag soppi leen te defal leen tawfeex te boole na kook ñoom ban mën a àgg ca cell te googu ak safa bi nga xam ne mooy maye nga am dégg nga am tawfeex yi te yii nag ku koy wedd itam doo ci gaaw àgg doo ko gis mukk waaw daanaka yàlla musal ci loolu kon loolu mooy gàttalub yi nga xam ne ay njariñ la ak xéewal ak ngëneel yoo xam ni képp ko ànd ak nit yàlla yi ci seen tarixa yi danga ko ci am ak tarixa ba mën a jaare nag te loolu mooy li koy tënk mooy di suñu borom wax ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa waaw kon képp koo xam ne sax na rek ci ànd ak nit yàlla yi te dëggu nag ndax itam bu ñu fàtte ne képp ku nekk ci tarixa sart ba jiitu mooy dëggu googu boo ko amul xamal ne yow àndook ñoom man nga dangaa nekk ak ñoom rek waaye ànd ak ñoom dëggu mooy li ci jiitu mooy li jiitu ci ànd ak nit yàlla yi boo ànd ak ñoom nag lim lay jural nag yu baree bari la sa xol dana sell te xol mooy tahdibul qulub danga ko ci amee ak maarifatu allaamil ghuyub xam sunu borom tabaaraka wa taala zawqan wa wujdaanan bokk te xam gi njàng ci téere yi zawqan wa wujdaanan loolu ku ci àgg dina ko xam du lu ñu expliqué ak najaatu fil aaxira maanaam bokk na ci liy maye mucc ànd ak ñoom bokk na ci liy maye mucc ëllëg yawmal xiyaam ndax sikk yi nga xam ne mooy boof ci xol fi ne tey mooy yàlla yi ay xeet la am na mooy yàlla yu fës naan sàngaraag njaaloog yooyu noonu ak sàcc yooyu mooy yàlla yu fës la waaye mooy yàlla yi nëbbu nag di boof ci xol te alxuraan tudde ko baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu loolu mooy li gën a dansé fi ne ndax ki nga xam ne defut mooy yàlla yu fës yi nekk borom xam-xam masalan di wax ak waara fekk sa xol yow da ngaa rëy yonent bi wax na yow doo dugg àjjana du jannatul maarifa du jannatu al zaxaarif comme ni ko gaa yi waxee doo dugg benn àjjana dégg nga waaye man xaafa maqaama rabbihi jannataani àjjana ay xeet la àjjana yi xam yàlla ak jege yàlla loolu mooy li gën a neex ci àjjana yi léegi nag àjjana yee ñu lekkee ka naan yooyu yu am solo la itam maanaam bu fekkee ne muccoo ci sikk yi fi ne daana ko doo ci gaaw a dugg moo tax yoonu nit ñu baax ñi bokk na ci li nga ciy amee li nga ci jëlee meññet bi mooy mucc ëllëg yawmal xiyaam ak am ngërëmul yàlla ak am as-saada al abadiya mooy bànneex bu xol mbégteem xol boo xam ne lépp luy naqar da koy sori ngay dund ci bëgg dara du naqari ci yow lépp neex ci yow adduna sépp maase neex ci yow ak lu ëdd bari jafe-jafe loolu gaañee rek seen yoon wi rek daanaka moo koy maye ci yoon wi ngay amee xol bu leer bu sell mbir yu bari leer ci yow lu bari loo xam ne da nga ko daa dégg ay aljanaak sawaraak malaayka yeeg yooyu noonu ci nit yàlla yi jaar ci yoonu yàlla dañuy dem ba mbir yooyu leer ci ñoom waaw leer ci ñoom leer gu bër maanaam nga xam ne du bokk ak bañ ko daa dégg rek waaw ñuy gis ay mbir yoo xam ni la ci ëpp na xeli nit ñi kon loolu ci gàttal mooy njariñi dugg ci tariqa léegi nag dama doon wax tariqa yëpp rek boo ci mën a dugg li nga ciy jëlee waaye nag yii di ñëw incha allah danañ waxtaan ci suñ tariqa bii nag muy tariqa murid ak tariqa al muridiya muy tariqa si Ahmadu Bamba yoonu Sëriñ Tuubaa ak ànd ak Sëriñ Tuubaa moom it am na jagle boom yoo xam ne yee ñu waxoon yëpp mi ngi ci waaye desaat na yeneen jagle yoo xam ne wax dëgg yàlla moo ko wéetoo nga xam ne beneen tariqa fekk ko ci mooy tariqa bi mujj mooy leer gi mujj
mooy jokkaloog asamaan ak suuf niñ koy waxee léeg-léeg gi mujj loolu nag incha allah ci bii yii di ñëw ci lañuy dugg nag wax ci yennat rek yoo xam ne xëy na fi jamono toll yu bare bari mënuñ cee xuus mënuñ cee xuus ndax mën naa nur leen waaye faw ñu indi ci yennat yoo xam day wane jagle yi nga xam ne moo nekk ci ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu yàlla na yàlla booleeg moom te boole ñoom nit yàlla yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu